xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم naafile tey ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke ne guddig ñaar fukkeel ga ak ñett ku ca julli ñeenti raka bu ci ne fatiha ak iza jaa nasrullahi juróomi yoon ak qul huwallahu ahad juróomi yoon des na ko jéggal bàkkaaram yépp te des na ko digal ñaari malaayika ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal aw yiw wa rahmatullah soxna si ñoo ngi lay nuyu bu baax mbaa yaa ngi si jàmm waa Madiyana TV SN ñoo fi ñëwoon tey di xool li nga xam si ne mooy liggéey bi fii si biir kër sëñ bi mu mel na kat yéen njiit yi nga xam si ne kat yéen njiiti jigéen ñi nga xam si ne ñoo bokk si Madiyana sa kanam ñu gis taxawaay bi ngeen am si bisu bi nga xam si ne moom la Sëñ Muntaxa woote mu nekk bisu xasida bi ngeen am si taxawaay bu am solo mu mel ne da ngeen a jógee Madiyana ñëw fii nga xam si ne mooy Daaru Minam fii si kër Sëñ Tuubaa gi ngeen togg ay berne indi lépp loo xamante ne maam doomu aadama yi yitte woon nañ ko ngeen indi ko fii si biir kër sëñ bi xëy na da ngeen door agsi sonn go leen sonn moo tax ngeen bëgg a dallu ba si kanam waaye dafa mel ne seen lépp par na yéen ndigal rek ngeen di xaar ñu bëggoon nag mbégte mi nga xam si ne am ngeen ko fii nga xam si ne mooy kër sëñ bi ak li nga xam si ne maanaam yéen a ngi koy def ñu bëgg nag ngeen leeral ñu si tuuti ndax ñun kat dara ñor ñu lu sëñ Tuubaa rek te yéen sëñ Tuubaa moo leen ñor moo tax ñu ne faaw ñu yëkkati suñ caméra daal ko jox ñi nga xam si ne kat ñoom ñooy njabootu sëñ Tuubaa gi wax ak ñoom bu ko defee ñoom ñu wax ñu ni nga xam si ne kat ñoom moom lañ yëg si bis bi kon nag bisimilah soxna si. ñoo ngi leen di sargal di leen ñaanal ci kattanu yàlla barke borom Touba barke sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te ànd ko wér nu ànd koog moom ba li mu bëgg a liggéey ci yoonu Serigne Touba yi bëgg koo liggéey ci yoonu maam Cheikh ñu di ko santaane ci dëkk bi muy lu baax tey lu rafet jàng alxuraan ji mu tarixa saa yi di ñoo ngi ñaan luñ ci sàkku ca liggéey ko ci yàlla na barkeel amiin amiin yàlla mi nga xam ne nii nag mooy yokk te jëme kanam ak Serigne Touba ak Cheikh yi yàlla na leen yokk te jàppale leen te jëme leen kanam amiin waay amiin bis bii moom dañuy sant yàlla rek di sant Sëñ Muntaxa Mbàkke ndax jàq nañu tiit nañu jaaxle nañu te sunu lépp ñu ngi ko aj ci ñoom kon bu nu wooyee ci jàng alxuraan ak jàng xasaayid ci Serigne Touba yi ak liggéeyal Cheikh Serigne Touba ak Cheikh Ibra dañuy kontaan di ñaan rek mu may nu wér ak wérli ba lépp lu mu woote nu mën a am kartan duñ ci nekk def ci lu nu am nekk ca bis ba mu yeewu ñu ni door a dellu yàkkamti wuñu dara soxla wuñu dara lu ma liggéeyal Serigne Touba ak wéyee ndigal bàyyi tere ba saa yu ndigal dikkee rek ni dellu leen ca daara jënu dellu asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di sant. waaw kay jërëjëf waaye ñu ne tamit dañoo gis ne yéen ñi nga xam si ne yéen waa Madiyana sa kanam ñu gis liggéey yu solo yi am solo yi nga xam si ñu ngi koy gis ngeen di ko def si dëkk bi di Madiyana ñu di leen si sant bu baax nag di leen si gërëm ndax jafe na si jamono ji ku ko xam si ne dafa jug ngir ab koñam set mbaa koñam leer kon yaakaar naa ne bu ñu gisee ngeen doxin woowu rek dañ leen si sant di leen gërëm ñu bëggoon tamit loolu noonu ngeen leeral ñu si tuuti loo xamante ne maanaam dinañ si mën a dinañ leen si mën a kii bu baax daal. li ñu bëgg suñu koñ bi di seet suñu koñ bi du leer ngeen di ay gone waroon a doxe neneen tu doxewu leen leneen lu may bëgg a defar koñ ba defaral Sëñ Touba dëkkam bii di ko liggéeyal di jaamu yàlla di wéy ci ndigal li di bàyyi tere ñoo ngi leen di ñaan yéen xale yi nga xam ne yéen a nuy laaj li ngeen nuy laaj ñu di leen ko jox te liñ leen jot a jox ngeen won ñu tollu sedd suñu xol yàlla na ko yàlla ak Sëñ Touba Cheikh yi ba jëmale kanam te may leen wér defal leen yokk ba yëg ko darajay Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te ànd ko te nu bokk ko moom jërë ngeen jëf waaw koy jërëjëf soxna ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal jàmm.
asalaamaaleykum wa rahmatulah sunu yaay yu baax yi nekk ñi nga xam si ne kat ñoom ñoo yaay Madiyana ñu gis na kat wax dëgg yàlla di ngeen a teew fii nga xam si ne moom mooy Daaru Minam nekk si liggéey bi Serigne Touba bi ñu gis na wax dëgg yàlla taxawaay ngeen fi taxawaay ba am solo mel na da ngeen a jógee Madiyana ñëw fii daar fi indi seen i berne boole koog di jàng xasaay ak Alxuraan ñu gis na wax dëgg yàlla da ngeen a jógee Madiyana ñëw fii nga xam si ne moom mooy sa kër Serigne Touba gi si Daaru Manaan ngeen togg seen i berne indi seen lépp loo xam si nit ñi soxla na ngeen dikk ak moom fii indi ko fi ngir lan Sëñ Touba rek tax kon ñu leen ci sant bu baax di am mbégte bu baax a baax xam naa ne sax am nañ mbégte waaye yéen tamit am mbégte moo tax ngeen def lii ngeen def kon yaakaar naa ne dañ leen ci sant bu baax di leen gërëm ñu bëggoon nag ngeen leeral ñu si li nga xam si ne moom mooy bis bi ban yëg-yëg ngeen si am bismillah soxna yaa may. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi nuyoo di ziar di leen nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam di rafetlu bisu Serigne Touba bi waaw ñun amuñu lu dul Serigne Touba moom rek mooy suñu yaakaar te lu ñu am it moom la ñuy tiitaroo di sant bu baax liggéeyu Serigne Mountakha bi mu digle tey bisu xasida yi ñu ngi ciy sant bu baax di rafetlu it ñëw gi ñu ñëw fii tey ndax sëñ Mountakha moom bu joxee ndigal rek lépp lu waay doon def da nga koy ba dox ci ndigal loolu mu joxe xasida yi moom ñor nañu moo waral tey ñu jógee Madiyana def li ñuy def woote fay togg kër Baye Mbacke lu togg fay togg yi boole lépp indi ko fii résidence Serigne Touba bi pour joxe ko ñu di sant nag waa kër ga bu baax di sant Yaay Awa Seck ak Baye Mbacke lu mi nga xam ne mooy borom kër gi di leen sant yéen it yéen ñi nga xam ne nii yéen a yor Madiyana TV Madiyana ca kanam sant nañ leen bu baax gërëm leen parce que da ngeen a doon jeunesse boo xamante ne nii ñoo xam ne nii yomb ngeen a gunge ndax saa bu ne rek yéen a ngi xool nu Madiyana baaxee rek ngeen taxaw ci maa ngi rafetlu loolu bu baax yéen nag moom ñu ngi leen di jaajëfal daal ca kaw ca kanam rek ñu ngi ci liggéey bi bàyyeegul fii ba guddi rek luñ ne moom la ñuy def rek ñu ngi ci danañ taxaw pour def wasalaam. jërëjëf yéen a ngi si liggéey bi fii ba guddi bàyyeegu leen kon sëñ Touba rek moo jar lu ne te sëñ Touba rek yaakaar naa moo jara fanaanee liggéey yéen doo liggéey sa te doo nelaw kon dañ leen sant bu baax yàlla ngeen am ngërëmal borom Touba bi suñu barke Seex Xaadim kii moo nekk suñu yaay mi nga xamante ne kat maanaam mën naa ne ñii berne yëpp si këram lañ ko doon toggee nekk ki nga xam ne kat mère Seck lañ koy wax nekk yaay joo xam ne ju oyof la joo xam ne wax dëgg yàlla mën naa ne gone Madiyana ñu si bëree bëri këram la ñuy nekk wax dëgg yàlla mu oyof lool di waxtaan ak ñoom sama yaay nga dikk si bis bi nekk fi nga xam ne mooy kër Sëñ Tuubaa gi ban yëg-yëg nga am si bis bi ak bis bi yow nan ba taxawaay nga si am. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu maa ngi sant yàlla di sant sama ñaari waajur ak sama borom kër di sant maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru di sant sëñ Mountakha mi nga xam ne moo joxe ndigal li mu joxe nu kontaan ci lool am ci yëg-yëg boo xam ne ku ne ku taxaw fii ku ne rek sa xol tooy na xëpp taawu sëñ Basiiru ta maam Jaara Busa borom Poroxaan noo ngi koy sant mi nga xam ne moo nu sàkkal lii taawu sëñ Basiiru Mbàkke taaw bi taawu kër baayam sëñ Mountakha Mbàkke taaw bi taawu kër baayam taawu kër maamam taawu kër maamam yàlla na fi yàgg te wér mboolem ko taxaw fii rek sa xol tooy na xëpp sa xol tooy na xëpp yàlla yéen nag yéen ñi nga xam ne noo jógee Madiyana taxawaay bi ngeen taxawaay rek ne ca kaw ca kanam rek yàlla na leen yàlla ak sëñ Touba fay ku fi taxaw ku ne saw ñaq rek yàlla boo ko réccu adduna ak àllaaxira sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér yàgg noo jiite ak maam Thierno Ndaamal Daaru ak bépp kilifa rek buy yeewoo rek tey alxuraan tey digle lu baax rek yàlla na fi yàgg ak nun ak dongay moom rek laa leen di wax sant leen bu baax a baax sant leen bu baax sant leen maa ngi sant lool sëñ Mountakha lim digle sunu xol da cee seddu bu yàlla na rek tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin buñ fi jógee yàlla na lépp dem indi naataange boole xol yi mu daat ko tooy xëpp li sëñ bi digle yàlla nañ ci ne kenn ku ne jox sa morom ka nga dendal baal ko am. ok jërëjëf soxna si kàddu yi am na solo macha allah
man waxee ak xol bu tooy wax dëgg yàlla yàlla na sëñ Tuubaa fay barke Seexul Xadim kon ñoo ko gisandoo wax dëgg yàlla taalibe sëñ Tuubaa yi rek ko fi dajee te fii yaakaar naa ne képp koo xam si ne ñëw nga fi même boo nekkul murit sax taalibe sëñ Tuubaa rek dañ lay mën a jàppee kon dañuy sant bu baax ki nga xam si ne moom mooy ku mag ki di Seexul Xadim di sant sëñ Muntaxa suñu yaay yu baax yaa ngi nii ñoo leen gisandoo maire Ada Faye yaa Soka Dieng maire yëpp daal ñi ngi nii mun ñoo lim ñëpp ndax buñu limee dañuy juum kon ñii ñooy waa Madiyana nekk ñoo xam si ne kat dara ñor leen lu sëñ Tuubaa rek bu ko defee xanaa kon dañuy laaj maire Ada rek ban taxawaay nga am si nga xam moom mooy bis bi bismillah. asalaamaaleykum yéen jaraat yëpp ñoo ngi leen nuyu di leen sant ñu taxaw Mbàkke yàlla na fi yàgg di wér ñu ngi koy ñaanal bu baax balay sa bëri waa Madiyana moom ca kaw ca kanam rek macha allah moom fi mu ne nii tey ku di murit rek sa xol tooy la barki démb ba léegi nit ñi kenn amul jàmm ñëpp a ngi ci liggéey bi ku nekk ñi fi nekk ñëpp ñoo bokk leen lépp lu ñu bëgg ñëpp bokk lu ñu bëgg murit moom ku ne koo gis murit rek da ngay xam ne murit la xale bu ndaw baag mag maag ñëpp a ci yem murit moom du réer mukk du réer fii ñi fi daje ñëpp ñoo bokk lépp lu ñu bëgg kenn ku nekk na naan sa morom boo gëmmal ma def kenn ku nekk na naan sa morom boo toogal ma liggéey lépp tànk Sëñ Tuubaa moom ca kanam rek waaye amul ci ginnaaw dëgg yàlla lu moom suñu xol sedd na ci duy yàlla na suñu borom yéggalee lépp yàlla na nekk naataange yàlla na suñu ngën yàlla na lépp yéen moom xale Madiyana kenn mën leen a fay ndax mënoon ngeen faa nekk di def leneen di ko fa doxi te doxiwu leen ko waxiwu leen ko Sëñ Tuubaa rek leen ñor wanay xonk cooy Sëñ Tuubaa ñor leen kon ñun ci seen i waajur dañ ci kontaan di leen ñaanal fi ngeen bëgg a yegg yàlla na ngeen fa yegg ci barke Sëñ Tuubaa fi ngeen bëgg a yegg yàlla na ngeen fa yegg Madiyana ca ko ca kanam rek xàcceendoo dóorandoo barke Sëñ Tuubaa wasalaam. ok jërëjëf maire Ada wax dëgg yàlla xol bu tooy ngeen waxee yéen ñëpp ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ñaan gi yàlla na ko yàlla nangu baax Seexul Xadim maire Soka Dieng noo gisee bis bi yow ak na ban taxawaay nga sew. asalaamaaleykum ñu ngi leen di sant di leen nuyu di leen gërëm nga xam ne mbégte rek lañ ci am daal di daal moom kuy murit kuy taalibe rek mbégte nga ci am ñi ngi ñaan yàlla daal yal na leen yàlla Sëñ Tuubaa defal ak kàttan ak wér ñi ngeen mën di taxawoo ni ñun ñu topp ci yéen di leen jàppale te xam ne ni ngeen taxawoo Madiyana ca kanam kaw ca kanam rek ni ngeen jël arrière ca kanam rek ngeen jëm ñun daal suñu xol sedd na muy guddi muy bëccëg nag li moom sant nañ ci daal Sëñ Muntaxa Mbàkke noo ngi ñaan mu yàgg lool te ànd ko wér njabootu Sëñ Tuubaa gépp si taalibe yi yal na leen yàlla defal jàmm mbas mi fi ne yàlla na fi jógee jàmm am naataange xéewal yoo xam ne ñëpp dañuy yokk ba yëpp ngeen dund yeneen bay wut seen i soxna yoo xam ne ñu ne ñu taxaw ci rek seen bis yi lu ngeen bëgg rek gis nañ ko Sëñ Muntaxa daal ci bis bi daal nañu lépp yomb defal ñu wér ak wér ak Sëñ Fall. waaw koy jërëjëf ñu ngi sant bu baax maire Soka Dieng soññe bi am na solo macha allah yal na yàlla fay yiw baax Seexul Xadim kon ñoo ko gisandoo rek kër gaa ngi nii wax dëgg yàlla macha allah kër gi. ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ku mën a bégale ci xasida yi rek xasida yi sax mu tawax ñëpp ngi fi waaw yaay booy ma jàmm ngeen fanaane rek waaw jàmm rek kay. taalibe Sëñ Tuubaa rek doo nga leen fekk fii rek yow rek bu ñu gisee ni nga toogee dafa mel ne yow bis moom ba sëñ bi joxee ndigal rek nga ko waajoon yow. Ndakaaru laa jógee Dakar laa jógee démb ndax bëgg a fekk bis bi. Ndakaaru nga jógee. démb fii laa dëkk waaye Dakar dama faa amoon ay soxla ñibbi si démb ngir fekke bis bi damaa ñor. ak Serigne Touba. moo tax bi la gisee nga toog rek lan xam ne yow mii maanaam ku pare bis bi nga bu ñu xoolee déguisement bi nga xam ne moom nga sol dafa mel ne liggéey rek moom moo la ñor te yaakaar naa murit kat boo na koo jàkk rek xam ne murit pire a ngi nii kon wax dëgg yàlla maanaam sa taxawaay si bis bi nii ñu la gisee rek xam na ne maanaam bis bi moom yaa ngi si baax a baax ñu bëgg a xam taxawaay si bis bi nag nu mu demee ak yow ban taxawaay nga am si bis bi ak ban mbégte nga si am bég naa ci lool ba ma amoon karjaag tey ba moytu damay def ñu ngi suñu borom karjaag mel na karjaag mel na su ma ko amoon sama xol bi dafa sedd guy tooy la def barke Serigne Touba amul tànk ginnaaw yu kanam rek la am ñun murid danoo gëm
ba tey ji ku mënoon na fa nga nekk na mu sori ba mënoon daw ak sa tànk sax di nga daw waaye am na ñoo xam ne avion leen fay jëlee waaw waaye xoli ñëpp a tooy ndax sëñ bi ba mu déglee lii rek am na ñoo xam sax dañ leen ni carrément man dégg naa Dakar nu ni ku nekk fa nga ne sëñ bi nee na ku nekk fa nga ne na nga ko fa màggal wàcce fa xasaay di Serigne Touba yi bernde fa waaye nit ñi am na ñoo xam sax loolu doyu leen ñoom suufu Serigne Touba si moo leen doy ñëw ba dëkk Serigne Touba bi rek moo leen doy waaw ñu ñëw nag di ko jaayante lépp lu fi waay ñaq rek yàlla na ko Serigne Touba Mbacke fay barke Serigne Touba loolay maam Serigne Fall kontaan nañ torop te yéen nit yàlla na ngeen doon yàlla na ngeen am ñam bu ne am ñam barke Serigne Fall kontaan nañ lool. ok jërëjëf kontaan nañ ñun ñëpp a kontaan yàlla na yàlla dolli mbégte yi barke Seexul Xadim wax dëgg yàlla ñëpp a bég fii kon yàlla na leen yàlla fay yiw yàlla ngeen am ngërëmal borom Tuubaa yi ñëpp barke Seexul Xadim kon ñu ngi leen sant bu baax gis ngeen soxna yi ñëpp a ngi toog waaye nag xëy na mënuñoo matal ñëpp wax dëgg yàlla liggéey bi moo demee ni dafa xat waaw sama ñoom yaay ñi toog ñëpp wax dëgg yàlla xajoon ngeen si waaye nag taa bi moo xat ba xam si ne maanaam fi nekk dañ fiy jógee dem kër Sëñ Fallu fu ne la ñuy dem fii si kër kilifa yi kon dañ leen sant di leen ñaanal jàmm di nga sàkku si yéen nag yéen ñoo xam si yéen a suñu yaay yi daal te nangoo sonn wax dëgg yàlla yàlla leen Sëñ Tuubaa fay yiw dañuy góorgóorlu ba nekk ay julli dëgg ay julli dëgg ay julli dëgg góorgóorlu ba nekk ay taalibe dëgg ay taalibe dëgg dëgg la dañuy góorgóorlu ba nekk ay julli dëgg ay julli dëgg ay julli dëgg góorgóorlu ba nekk ay taalibe dëgg ay taalibe dëgg dëgg la ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ku mën a bëggale ci xasida yi rek ولا بلاء طالب في يسرون